focus dugg rek ñëw may raw Dakar dem dik inshallah may raw Dakar dem dik pardon wa Lamine pardon ma ñëw pardon ma ñëw wala joko may la ko wax ak avocat ba pare may la ko wax avocat ba pare may la ko tudd avocat may ko li nga wax ak yéen ban voilà mu ngi noonu mbokk téléspectateurs yi Lamine Darou mu ngi noonu delluwaat na rek ngir li nga xamante ne wax ak ses avocats moo tax mu dellu. loolu dafa war a jeex ci dëkk bi dafa war a. nan nga gisee convocation Lamine Darou tey fii ci Super Secret. ñii dañ leen di ñaanal jàmm ñu dem si jàmm ñëwaat ci jàmm fii lañ di fekk loolu kese la amul leneen ñii dañuy dugg léegi génnaat fekk ñu fii parce que waa kër Macky ñi seex bu Macky lu nekk mi ngi koy yàq te kenn convoqué ko kenn wax ko dara loolu du yoon réew mi dafa war a am dëgg war a am yoon nag mi ngi laxasu si ñun ñëpp ñuy bokk réew mi bokk ci yem ñu convoqué ñii ñu convoqué ñeneen ñi mais kenn amul droit ñu di saaga Sonko di saaga Diomaye te kenn du la wax dara réew mi dafa war a am beneen changement boo xam ne ñun ñëpp ko bokk ñëpp bokk ci yem ñii dañuy dugg léegi dañuy génnaat fekk ñu fi. j'espère que gis nga ni justice Sénégal léegi dafa équité maanaam dafa tëddee njaaxaanaay. non réew mi déggoo li ma la wax changement dina am léegi déggoo li ma la wax fii la changement di amee ci booy yi ñu jëlaat nii tey jii lii day jeex léegi incha allah. merci beaucoup voilà Diop tey. jamono Ousmane Sonko gépp lañ convoqué. soo xoolee ñii fi ñëw ñii ñëpp ñoo doon topp Ousmane Sonko ci ay caravane législative ay local ay nemmeeku tour ba ci procès yi xam ne nii moom lañ naa wooye suñu leader président Ousmane Sonko fii ay tête nouvelle ñëw fi ñaa gën a ñëw di accompagner suñu ay nit Lamine Darou dafa bokk si nit ñooñu dafa nekk koo xam dafa sonn ci doomu aadama projet bi jaru ko leen di mérite nag weesuwul njabootu Ousmane Sonko kuñ ci convoqué souvent dañ ñaan daa fayul ku saagu Ousmane Sonko mu fayu te Lamine nañu wax encore une fois saagul kenn dane li mu wax je le répète dégager Ousmane Sonko tas seen sëyi ndey moo gën a yomb loolu la wax déjà man damaa jàpp ne justice bi am na leen lu mu war a def na jàpp Macky Sall mi nga xam ne mi ngi def ñombe gu ne weng daw dem Maroc barki dem mu génn accusé Ousmane Sonko ne moom moo rey doomu jàmbur xam nga justice nan la war a def ñi sàcc suñu ay milliards nañ leen woo xam nga justice nan la war a def ñi rey 80 personnes nañ leen woo xam nga justice nan la war a def ñi xam ne ni ay rapport ñoo leen épinglé ay CENTIF ay rapport inspection générale d'État ay IGF ay IGE épinglé ay nit de manière flagrante ay nit di manifester naan nañ libérer ces ex-détenus politiques loolu c'est anormal c'est inadmissible loolu la justice war a jóg ñun nag justice bi ñu am dañ see am yaakaar justice bi ñu am dañ see am yaakaar ñun bi ñuy xeexuñ ñaari Sénégal benn Sénégal la ñu xeex parce que débat Diakhar Faye dafa ñoo wax ne un Sénégal de tous et le Sénégal pour tous Lamine Darou damaa jàpp ne ci Sénégal le Sénégal pour tous kon comme que neen dafa saaga waaw bala ngay convoqué am Lamine Darou yow convoqué li nga xam ne nii nee nañ ñoom ñoo saaga loolu mooy problème bi. yaa ngi wax lu am solo may ñu une minute ñu installé waat caméra yi rek ñu mun ko continuer bu ko defee ñu mën a continuer li nga xamante ne mooy. voilà baax na c'est bon non fii baax na waaw fii baax na su baaxee ñu dem voilà Diop Taïf yaa ngi doon wax loo am solo bu ko defee rek nga continuer ko. bon maa ngi sant Sénégal yëpp. di sant njabootu Ousmane Sonko nga xam ni ñoom ñoo teew fii. li ma waxoon rek laay répété waat mooy ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal xalifa généraux yëpp suñu borom yàgg leen fu baax a baax a baax li ma motivé moo motivé presque ñi fi toog ñëpp parce que fii njabootu Ousmane Sonko moo fi nekk encore une fois je le répète on est des patriotes te dañ koy nekk ba ila abat parce que loolu la destin bi
loolu la ñu dessin bi préserver wala moom la ñuy réserver ak du moins kon encore une fois may wax fii ragal nekku fii man damaa jóge ba Taïf ñeen ñi ngi jóge ba Fouta ñeen ñi ngi jóge ba Daaru Musi ñeen dañoo nekkoon ab tournée ak am ministre Lamine Diar ca la bokk yaay Fatma ca la bokk ñoom Oustaz Thiam ñoom ñëpp ca lañ bokk di feeñ digital parce que xeexool moo tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii accompagner Lamine Daaru mu nekk suñu frère nee naa Lamine daal li mu wax fekkee moom lañ ko convoqué nañ pare convoqué ay milliers de patriotes li mu wax laa fekkee moom lañ ko convoqué mooy tas seen sëyi nday yi mën a yomb Sonko dégage mais kooku saagul kenn mais ku ci gis sa bopp nag ku ci gis sa bopp yaa xam mais man li ma gën a li ma mënta comprendre te Sénégal yi mënuñ ko comprendre te ma naqari patriote yëpp dama koy wax yéen ñi téye réew mi li Sénégal yi mënta comprendre mooy ay rapport épinglé ay sàcc ni ñii ay sàcc lañ muy CENTIF muy OFNAC muy IGE inspection générale d'État IGF état d'autre ñu jàpp ñooñu am ay nit jóg ne nañ libéré ñi ay otage politique lañ mais loolu lu ko gën a ñaaw amul man gisuma ko ci àddina bi loolu doyul ñu yor seen micro yor seen rajo jàpp am kenn nit ko xam ne nii c'est un idole c'est une référence ab icône la di président Ousmane Sonko ku ko bëgg icône la ku ko bañ icône la ñun nag liñ ñu nangu mooy lan li waa Chine bañal ko seen bopp ñun dañ koy bañal suñu bopp kenn ñëwul dem Chine di saaga Mao Zedong ku ko def dootoo ko def kenn ñëwul dem Inde di saaga Mahatma Gandhi ku ko def dootoo ko def ñun nag président Ousmane Sonko laa lay wax de moo ñu gën a am Mao Zedong moo ñu gën a am Mahatma Gandhi parce que li mu woote waa Côte d'Ivoire suñ ko amoon Alassane Ouattara du briguer ay 4e mandat ay 5e mandat li mu woote waa Cameroun suñu amoon nit jëmb ñu mel ni Ousmane Sonko tey Paul Biya dafa nekk di guuta ngaar kon encore une fois ñun Sénégalais yi mit bi xam ne nii Damasque mooy c'est-à-dire mooy président Ousmane sàcc yi ñooyam raykat nit ñooyam mook trafiquants yi ñooyam loolu ñun duñ ko nangu ñun patriotes yi mënuñoo nangu Ousmane Sonko ñu koy boole ak waydi yi di ko boole ak kulunaay loolu duñ ko nangu amuñu daaru nag lim def moom la patriote yëpp sentir seen xol mooy saaga nañ leaderam de 15 heures moom mu def benn daan ne Sonko dégage tas seen sëy ndey moo gën a yomb Sonko dégage te loolu moo nekk dëgg li may wax nag mooy justice am na ñu mu war a jàpp mooy sàcc yi ñi rey suñu doom yi 4 personnes Macky Sall mais nañ ko def mandat d'arrêt dem jëli ko parce que def lu ne weng ba pare taxaw di charger Ousmane Sonko comme si Macky Sall sortem bi li mu wax lépp xam ngeen mooy lan mooy Ousmane Sonko moo rey doomu jàmbur mooy moom am na information yoo xam ne et puis Cheikh Omar Diagne maa ngi koy dégg li mu wax daanaka waroon Macky Sall wax Abdou Karim Gueye maa ngi leen dégg ñoom ñëpp li ñu wax mooy am na lu ñuy préparé c'est-à-dire dañoo bëgg a wax Sénégal yi ne leen Macky Sall am na information yoo xam ne nii Ousmane Sonko dafa dem s'il te plaît dafa dem dans le sud wax ak rebelle yi pour ñu déstabiliser ce pays ba 80 quelques personnes faatu yi loolu lañ bëgg te loolu du am te duñ ko nangu mukk Lamine Daaru ku ko arrêté ci lii damaa gëm ne di nga jàpp am Oustaz Thiam da nga jàpp am Diop Taïf da nga jàpp am Yaay Fatma da nga jàpp keneen da nga jàpp keneen parce que li mu wax man pour man bala ñoo jàpp Lamine Daaru wala di ko convoqué nañ jàpp ña woote woon ndaje ma di saaga Ousmane Sonko ba pare loolu suñ ko defee suñ convoqué Lamine Daaru yàlla xam ne doo ñu fi gis doo fi gis Yaay Fatma wala boog dañ fi ñëw mais liñ fi ñëwee mooy ak mbokk lañ fi ñëwee kon nañ gaaw ak Boy Dakar